Bonjour à tous et à tous mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm fii ci Seetu TV di leen dalal tey fii nii ci hôpital Dalal Jàmm bu Guédiawaye ñu ànd ci ak les jeunes travailleurs pour benn journée don de sang. tey ci hôpital Dalal Jàmm dañoo organiser benn campagne de don de sang boo xamante ni les jeunes travailleurs de Dakar mais également waa Moubarak Leadership ñoom ñoo ko organiser ñun ñëpp nag ñu jàpp ci parce que xam ngeen ni deret loolu la ñuy wax liquide précieux ndax tey deret ku ko soxla yaa xam da nga nekk hôpital wala da nga am accident wala da ngay mucc wala jigéen buy matu kenn mënul dem jël deret bi ne maa ngi koy dem jëndi pharmacie il faut que rek sa moroomu nit moo la ko mën a jox te léegi technologie fi mu toll si deret bu ñu amee benn poche mën nañ si am yeneen façon produit mooy li ñuy wax déjà globules rouges yi mooy li ñuy wax également ndox bi nga xamante ni mooy ànd ak deret bi nga xamante ni mën nañ ko diviser si plaquette ak si nga xamante ni loolu mooy plasma frais congelé donc technologie foofu la toll mu nekk acte ba nga xamante ni c'est un acte très important en plus mu waxte que acte citoyenneté la mais aussi c'est un acte qui permet de sauver des vies donc ñun fii nii ak équipe bi yëpp ñu àndal ñoo ngi ñaan en tout cas toute la population bés bu ñu ko mënee saa yu ñu amee jot ñu xam ni que aussi banque de sang hôpital Dalal Jàmm tàmbali na ay activités am que mën nañ ñëw maye ci deret du lundi au vendredi ñoo ngi fi de 8h à 15h pour justement jàppale dimbale maladies wala dimbale médecins yi aussi ci seen wàllum pàcc. tey ñu bëggoon a xam tey. ban message ngay lancé jeunesse bi ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan bañ mën a ñoom tamit engagé wu juste pour ñëw maye deret. waaw mooy li ma wax rek léegi junj naa ko léegi parce que deret bi déjà kenn mënu koo jënd faaw rek sa moroomu nit may la ko mais jeunesse bi aussi ñoom la ñu gën a soxla. parce que booy xool sax booy maye deret dañ la naan il faut une certaine tranche d'âge il faut un certain poids donc souvent jeunes yi dafay nekk ay critères yi nga xamante ni ay critères yoo xamante ni jeunes yi respecté nañ critères yooyu donc tey li ñu gënaloon mooy ñu am jeunes yu bëri yoo xamante ni ñoom ñooy ñëw maye deret donc ñu ngi leen di wax aussi que souvent nit ñi dañuy foog ni que boo mayee deret dafa am lu muy wàññi ci yow wala boo mayee deret di nga ci jëlee jàngoro. mais demeewul noonu parce que balaa ngay maye deret bi di nga ñëw médecin bi xool la saytu la xool est-ce que amoo yenn feebar xool est-ce que tamit boo mayee du fekk loo xamante ni mën na laa lor boo defee consultation médicale boobu ba pare nag si ngay dem maye deret donc ka nga xamante ni vraiment wax dëgg yàlla am na wér-gi-yaram bu mayee deret mën nañ wax ni que au bout de 48 heures jusqu'à 5 jours mën na recouvrer lépp li mu maye woon mais justement pour faire large loolu moo tax ni que ku maye deret tey soo dee góor dañ naan la nga toogaat ñetti weer balaa ngay ñëwaat maye deret bu fekkente ni jigéen la dañ naan la nga toogaat ñeenti weer pour ñëwaat maye loolu précaution yëpp dañ koy jël justement pour éviter nit ñi am ci ay gàllankoor ci maye deret bi. Pascal tey ñu bëggoon la poser quelques questions lan moo la poussé tey nga déplacé wu ñëw ba fii juste pour maye deret. tey li ma gën a poussé mooy dañ bokk ci benn association bu ñu naan les jeunes travailleurs donc boo xamante ne maa ci nekk président bi sax ñu jëloon benn initiative organiser don de sang bi mais deret comme deret dafa manqué tamit ñu toogoon waxtaan ñu ne il faut que ñu créer loolu jël benn journée organiser ko def don de sang mais deret sauver vie yu bari donc xam naa ni lu ñu ci def tamit du doy mais au moins ñu def suñu participation ci don de sang bi loolu moo ñu poussé woon ñu organiser tey ñëw fi tey maye deret. waaw li may gën a message bi may joxe pour jeunesse bi en général donc mooy ñu ñëw gën a def initiative bi donc man sama association ak yeneen association yi tamit bari nañ fi tamit ci dëkk bi donc ku ci nekk bu fekkee na nga organiser benn journée tamit don de sang donc dina tax au moins bu amee benn manque tamit au moins bu amee benn trou dinañ mën a fàtt au moins 90% yi donc ñëpp ñu jug
organiser maye deret ndax fii am na ñoo xam ne mënuñu maye deret mais je pense que donc la plupart des jeunes tamit ñoom mën nañ maye donc nañ jël initiative ñoo maye nag ku ci nekk tamit on ne sait jamais mu nga xëy benn jour tamit soxla deret bëgg ko la maye tamit donc loolu balaa mu la ciy fekk tamit nga ñëw maye du la wàññi dara benn poche minimum waaw boo maye sauver ay vie tamit daf ci baax tamit donc importance bi moom tamit ñun dañ ci jël conscience tamit moo tax ñu jël initiative bi tamit nekk ci nii ba léegi. maye deret nag dafa bokk ci jaamu yàlla waaw parce que geste bu noble la daal maye deret man su ma sañoon ñëpp dañ koy def parce que doo xam kan moo koy soxla man tey maye naa sama deret mais ëllëg mën naa ko soxla sama doom mën na ko soxla wala keneen tamit mën na ko soxla loolu moom daal vraiment nit ñi war nañ koy def moom waaw te di ci bàyyi xel ndaxte lii tamit nag action bu baax la daal lu baax la daal man de maa ngi leen ci encouragé bu baax di ci encouragé ñëpp daal ñuy maye deret ndax ñëpp dañ koy soxla. engagement boo xam ne ñëw maye deret bi moom lu ñu rafetlu la parce que xéewal bi ci nekk kenn xamu ko parce que nit feebar ñàkk deret nga ñëw may ko loolu dimbali nga ko ba pare am nga ci ay ngëneel yoo xam ne mënoo xam sax fu mu toll. mi ngi noonu moo tax ñun ñu jël engagement def ko may wax képp koo xam ne rek mën nga ko def nga ñëw def ko waaw ñu jàppalante te yàlla rek a tax.